dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. d'accord bu weesoo wàllum politique bi gis nañ la nga ne jeune entrepreneur nga gis nañ tamit situation bi ci askan wi nu mu xaw a méttee dund bi ak yeneen paramètres yu ci nekk yëpp yow en tant que jeune ana lan nga mën a wax ci loolu. xam nga ku dundul dara doo xam dara et nit ki li nga dund rek moom nga mën a wax parce que en tant que jeune man li jeunes yi di dund man moom laay dund. li jeunes yi di dund man moom laay dund et wax ci li nga dund moo gën a neex di wax tey lu keneen dund tey damay jël benn exemple rek ñu ne tey bu ñu jëlee imagine toi bu dëkk bi amee tey jinitation dëkk bi di tàkk ñu jël benn décret ne bu benn mboto daw léegi yow mi ne bu benn mboto daw parce que ñiy dawal mboto yi ñooy indi violence wala affaire yooyu noonu ki nga xamante ni si ni tey mbotoom boobu mu yor moom la yaakaar pour joxe dépense muy daw cag-cag wala muy daw leneen ak leneen wala muy xëy dem di liggéeyi nga bind arrêté nga ni mboto du daw léegi nga foog ne yow kooku mayoo ko temps pour mu dem sànni ji xeer mayoo ko temps pour mu dem toji parce que dafa waroon xëy liggéey nga ne ko doo xëy liggéey toogal sa kër et bu génnee yor mbotoom nga jàpp mbotoom kooku mer ànd ak frustration boobu yaakaaroon dina ko pousser mu dem sànni ji xeer wala mu dem toji man de 2 ou 3 fois def nañ ma ko damay génn dem ci station bi di jënd essence ñu ne non nee nañ duñ jaay essence ci mboto yi au nom de quoi pour lan léegi lan moo tax ñu jaay essence ci oto yi bañ a jaay ñun mboto yi parce que kon jàpp nañ ñun ñuy yor mboto yi ñun ñooy agressif ñun ñu yor mboto yi ñun ñooy taal dëkk bi te pourtant am na ñoo xam ne bu leen taal taxee jóg nañ dem taali mais am na ñoo xam ne taal taxu leen jóg liggéey moo leen tax a jóg yóbbul seen njaboot xam nga loolu nekk na loo xam ne si lu ma gën a metti la en plus da ngay gis benn jeune yor mbotoom boobu noonu si la yaakaar daw am benn 6000 francs policier bi dogaale ko nangu xaalis boobu ci moom man je prends la connaissance de cause def nañ ma ko 2 ou 3 fois def nañ ma ko te saa bu ñu ma ko defee dinaa leen jox xaalis bi mais du ma leen ko joxee ak xol bu neex parce que heure bu ma leen ko joxee maa ngi leen ciy tegal ay ñaan yoo xam ne si nii leer na ma ne ñi lii nii joxuma leen ko ak xol loolu noonu tey boo gisee jeunes yu bari tey di jël gaal yi di génn di dem amaana yii nii yëpp tey ci li leen di pousser la parce que mënoo nekk ci dëkk bu metti ndékki añ reer sax mënatoo ko matale xam nga luwaaye tegu ci ba pare ñi nga xam ne si nii ñoo la jiite di la teg ay affaires yoo xam ne si nii yow doo sax comprendre ci réew mi nga xam ne si nii mooy réew mi ñu naan Sénégal ñi ne lan pays de la teranga ani teranga bi bu fekkee ne yow mi yor salaire yow mi nekk fonctionnaire état di la fay man état fayuma man maay liggéey pour def ci sama bopp et bu fekkee ne yow tey jii ndawu état yow boo ma arrêté yow amoo lan looy mën ci man lu dul nangu ci man xaalis bi ma jot a yor tey jii nii nan laay def fu ma demee ba désespéré damay dem jël gaal génn dëkk bi ñi demaat tey jii nii ci beneen côté jamais de la vie nga gis Sénégal ñu jël l'homme qu'il faut à la place qu'il faut sénégalais complexe na sax tey jii nii gis ne kii kat doomu Sénégal la métier bii nii mën na ko maîtriser na ko mu am marché mu yëkkati jox ko maanaam bu ko joxul boroom der bu weex tubaab pour moom joxu ko kenn te pourtant wallahi fii Sénégal bu dee xam-xam bu dee liggéey ay ndaw yu am xam-xam ngi fi ay ndaw yu mën a liggéey ngi fi et ay ndaw yu bëgg liggéey tamit ñu ngi fi mais xam nga lan lañ manqué leadership ku leen di jàppale di leen guider di leen teg ci yoon parce que man jàpp naa ne tey jii nii am na liggéey yu bëri yoo xam ne si ni état bi tey mu ngi koy joxe bu ñëwoon tey jii nii ci maanaam benn quartier rek tey comme mu ngi defar benn pont Pikine par exemple laay joxe exemple mu ngi defar benn pont Pikine pont boobu noonu muy defar Pikine am na wàllu métallique mu dem xool soudeur métallique yi nekk foofu noonu xool nan lay waxtaanee ak jeunes yi nekk foofu noonu yor atelier bu waxtaanee ñoom mu xool nan lay yëkkatee tey marché bi tey jox leen ko mais est-ce que ñooñ tey jii nii bu leen joxee marché boobu noonu tey ñu liggéey ko ba gis ci tey seen bopp ëllëg si biir bu marché amee dinañ nangu kuy dem di ko yàq duñ ko nangu bu ñuy defar tëli yi dañuy utiliser ciment
dañuy utiliser béton dañuy soxla ay employés pourquoi pas ñu jël tey jii nii jeune tey jii nii maçon Sénégal yii nii jël leen jox leen chantier bi ñu liggéey mais bu ñu ko demul jox benn chinois wala benn naar wala benn tubaab pour ñoom joxuñu ko kenn xam nga maanaam réew mi nekk na réew boo xam ne si nii yaay booy du réew quoi Sénégal du réew comme ni ma koy waxee chaque jour instant bii nii koo waxal koo toog waxtaanal lan la lay wax faal dëkk bii de man fas yéene moo fee toog génn dëkk bi laay def parce que pour ñoom dem nañ ba jàpp ne ku génnul mënoo réussir Sénégal te am nañ dëgg d'un côté am nañ dëgg ci benn part parce que fii nii mënoo fi réaliser dara mënoo fi liggéey dara loo am jëndee ko ndékki añ reer ak imprévu yi nga xamante ni si nii feebar ak affaire yooyu te Sénégal sax nga feebar fi moom faju moom daanaka dee ngay gën a jege kon Sénégal lan moo fi am lan moo tax tey jii nii ndaw yi pare pour toog Sénégal lan moo leen motiver pour ñu toog Sénégal da nga ko gis man de gisuma lu tax ndaw yi war a mën a toog fii nii Sénégal ñiy jël gaal yëpp loolu moo leen poussé yaay booy. d'accord gannaaw jàngat bi nga xamante ne def nga ko par rapport ak situation réew mi jëm ci wàllu politique ak ñi nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy dund tey jii ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy élection yu atum 2024 nga xamante ne ay weer képp moo ci des ñu lay laaj rek ana ban cri de cœur ngay lancé wala boo amee appel boo xamante ne da nga koy jox ñii di ndaw yi wala waay politique yi lan lay doon. je pense que ne élection dina am. yaakaar nga ne élection dina am Sénégal fii nii 2024. yaakaaroon ne élection dina am. mais attends ani candidat yi d'abord ani candidat yi élection yoo xam ne si 5 mois moo ci des mënoo ne kii mooy candidat ak kii kan mooy candidat yi ah man de fekkee naa jamonoy Ablaye Wade n'est-ce pas 2002 élection 2000 fekk na ma fi élection 2007 fekk na ma fi. élection 2012 fekk na ma fi n'est-ce pas donte 2002 fekkul ma am yenn at yi taxul ma xam luy politique mais daan naa dem école bu ma demee école après élection yi dañ doon for kii yi mooy kii ñuy voté dañ ko doon for di ko def suñu saak mais da ngay gis ay candidats yu bëri n'est-ce pas léegi 2007 idem ba ñu ñëwee 2012 idem léegi nañ ñëw ba 2000 kii ñu indi parrainage bi ñu indee parrainage ne 5 candidats mooy bokk ok léegi 5 candidats bokk na accepté nañ ko jàll na léegi ñëw nañ 2024 est-ce que 2024 ba fi ñu toll nii yow am nga yàqin ni kii ak kii instant bi ni ñooy candidat wala kii ak kii instant bi ñooy dem élection amul kon nguur gii nii nekk fii nii parewuñu sax pour organiser élection 2024 ah man de bu amee franchement lu may bett lay doon parce que bu fekkoon ne élection war na am pour man candidat yi war nañ mën a féete boor bu yàgg ku nekk xam ne kii ak kii mooy candidat te man moom sama carte maa ko moom Sonko rek laay déglu Sonko rek laay topp sama carte jabar tamit maa ko moom Sonko rek lay topp Sonko rek lay déglu bu nee voteel leen diw man moom laay voté bu nee bu leen voteel kenn man sama néeg bii duma ko wàcc waxuma laa di dem naan damay ran wala damay buuxante te je ne pense pas élection am. d'accord tey jii ban appel ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi. ndaw yi li ma leen di lancé mooy ñi gën a dal gën a teey parce que dara yàggul lu metti yàggul dinañ ko dund nag mais yàggul et ñu gën a yokk jom gën a góorgóorlu parce que fii nii liggéey rek c'est le travail qui paye parce que man liggéey rek laa gëm et gëwma lu dul liggéey et bu ñu gëmee seen bopp gëm ne aussi tamit tey jii nii mën nañ nekk tey jii nii ci réew mi ku nekk li nga nekk nga jéem ci góorgóorlu xam nga en plus tamit bañ a loo am lekk lépp boo amee 100 francs fexeel denc juróom bi parce que du kenn mooy ñëw di la jàppale du kenn mooy ñëw di la dimbali Sénégal gii ñu nekk yow yaay fayet ba génnee ci sa bopp et nit koy dem di ko jàmbat sa soxla dina la xamal mais du la fajal et bu la xamalee ba pare tamit weer la ci la jëm kon nag lépp loo xam ne si nii ñu ngi ciy nekk di ci góorgóorlu nañu fexe tey jii nii ba am loo xam ne si nii dañ koy gas di suul
parce que gas di suul boobu noonu ëllëg ci biir mooy tax ñu am lu ñu bëgg ba ñu topp suñu bakkan. C'est très important parce que jamono jii nii ci côté góor ñi laay wax ci côté góor ñi ñi moytu tamit seen bakkan moytu tamit jigéen parce que jigéen du ànd ak ku tardé te ku tardé moo la tardel mënoo ma comprendre nag nga nekk benn maçon wala benn soudeur métallique wala benn plombier dem ci chantier yi dang-dangi bay bëgg a dee dem jox ko benn jigéen mu lekk ko boobaa yow kañ ngay réaliser kañ ngay am kër kañ ngay tabax. Chaque chose a son temps foo neex na trop mais xam nga ban foo moo dàq mooy foo bi nga ko mënee parce que man dafa am benn rappeur bu ma doon déglu mais léegi sax bàyyi na rab muy Canabasse dafa defoon benn son 2007 Papo Shit gars yi naan non kii dafa ñëw pour dugal boy yi ci ay Papo Shit mais son boobu ku amul dëgg munoo xam message bi nekk ci son bi parce que munoo nga ne yow da nga buloo maan nga wala yow kii nga dem sàcc sa chaîne or yaay dem jaay ko nga dem bulowee ko wala nga sàcc sa oto papa dem jaay ko dem bulowee ko non yow doo buloo maan parce que li ngay def noonu amul benn sens mais xam nga ban buloo moo neex nga liggéey ñàkk dem ba tedd xam nga foofu boo bëggee foo kenn du la ko tere parce que am nga ko mën nga ko te xam nga nu ñuy foowee mais nii nañu bàyyi foo bàyyi caaxaan focus ci liggéey xam ne liggéey rek mooy fay. d'accord ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci disponibilité bi di la remercier tamit. ok man tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen remercier bu baax a baax parce que c'est pas évident ngeen déplacé wu ñëw ba sama kër coono gi aussi tamit mooy loolu di leen masawu di leen baalu ak tamit bu wér a wér di wax tamit wax moom bu dëngee rek man la mais bu jubee rek nga xam ne yàlla suñu boroom la et lépp lu ñu fi wax rek bëgg a defar rek moo tax ñu wax mais waxuñu tey jii nii pour clash kenn waxuñu tamit pour ŋàññi kenn aussi tamit di leen remercier di leen sant di remercier aussi tamit madame di remercier aussi tamit sama waa koñ waa Zac Mbao ñi nga xamante ne si ni peut-être fii laa juddoo ma fi Yaraax laa juddoo mais peut-être fii laa màggee fii laa xamee lépp fii laa takkee soxna fii laa amee doom fii daal la sama lépp nekk fii la sama teraanga aussi tamit fii la nekk di leen sant aussi tamit di leen gërëm bu AGT News.